Rewmi 24 TV. Papa Ndiaye journaliste dugg na pale barki dem ci porte bu ndaw bi fekk fa gendarme bi sol masque turam nekk fa ñu liir turam mu dugg ci biir. Papa Thioro Ndiaye dugg na palais de la république démb ci ngoon papa barki démb la ci ngoon Papa Ndiaye mi tay digg Ndakaaru journaliste Walf bi tay digg Ndakaaru di ko waa Walf. Papa Ndiaye dugg na biir palais barki démb ci petite porte bi sol masque coronavirus yi bu bleu sol masque coronavirus bu bleu kanam gi nekk kii ba mu ñëwee ca buntu bu ndaw ba gendarme bi ne ko kiiru Papa Ndiaye mu ne ko man la kay mu xëy mu ne ko dama am rendez-vous fii ci biir palais ñu liir turam xool mu dugg fa ci biir palais. Papa Ndiaye journaliste dugg na biir palais mi ngi woon ca biir palais di dóori ay diru biir palais. Papa Ndiaye journaliste bu Walf, j'interpelle Walfadjri, j'interpelle l'opinion nationale que Papa Ndiaye journaliste bi waxoon ne daa yor ay bazooka ki bombe ki missile dugg na biir palais. Dugg na biir palais am na fa presque 3 heures 4 heures de temps génnaat mi ngi sol masque nag nee na yoo day nëbbutu waaye xamul ñu sa yaradaar yaa ngi ca buntu ba ca bu muy dugg ba gendarme bu porte bu ndaw ba gendarme bi di wax ak moom ba bu muy dugg ci biir lépp ñu ngi ko topp ak radar nee naa ko de maanaam marquage à la culotte Papa Ndiaye mënoo fee wax dara léegi nag la nga fa defi ci loolu laa nekk jamono jii nag mais ba ngay dugg lépp ak sa masque sa jii nag la nga sol chemise ak lépp maa ngi la topp léegi li ci des nag mooy fu nekk nii maa ngi ci waxtaan ba nga def biir palais te incha allah danaa la ko indil ne wax nga fa lii ak lii ak lii tontu nañ la lii ak lii ak lii la nga fa signé yëpp lii ak lii dinaa la ko indil mais pour l'instant may alerté Walfadjri def leen attention. Papa Ndiaye kii tay dégg Ndakaar dugg na biir palais bërki démb ci ngoon sol masque coronavirus ñu yemagum foofu ñu avancé.